صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر رحمن رحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما سفر بمسز جنة سفر بمسز جنة سفر بمسز جنة سهت لي رب البرية البدن سهت لي رب البرية البدن أصحبت قبل من قلوني بددا فديتني waa kay jërëjëf mbokk yi nga xam te ni yéen ñi ànd ak ñun ci Baol Times ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen jaajëfal ci liggéey bu màgg bi nga xam te ni moom ngeen ñëw seet si tey ji nag ñu muy benn fan ci weeru safar dëppoo ak li nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août ci atum 2023 fii ci kër gu mag niñ koy baaxoo amal at mu jot ren di fukki yoon ak ñeent ñu koy amal ren nag bépp waajtaay boo xamante ni bi war na ci rek def nañ ko te incha allahu rabbi ñu ngi jàng maanaam wàcce kaamil yi tàmbali na ci daara yi am na ñuy ñëwandi di wàcce kaamil ci kanam tuuti lii di wàllu njàngum xasida ak durus yëkkati dinañ ko tàmbali moom it ci kanam tuuti maanaam moom it day doon liggéey boo xam ne liggéey bu wëy lay doon li nga xam te ne moom mooy jëmmi li nga xam ne moom man naa wax ni waa Njaareem lu ci ëpp moom la ñuy xaar ndax booba léegi li nga xam ne moom la ñuy jot ci mbokki taalibe yi nekk ci biti ñoom ñëpp ñu ngi wàcc li nga xamante ne bi moom la ñuy tuddee doxu feeñal mbégte kon loolu ñoom yaakaar naa ni kenn ku si ne say matuwaay ak say jumtukaay yi nga war a jëfandikoo yëpp maanaam yemb na li ñuy xaar kay mooy xëy na di taaxirul tuuti rek ba xoolaat ñi nga xam ne mooy équipe technique bi nga xam ne dem nañ ci terrain bi xool ndax ku ne xam ne ci nawet lañ nekk te am na yoon yoo xam ni xëy na mu du ñàkk ay gàllankoor ñu jéem a xool nu ñuy def ba xool yeneen yoon yoo xam ne dinañ ci mën a jaar ci foofu lañ toll nii waaye ñu xam ni daal liggéey bi tàmbali na ñuy jaajëfal bu baax di sant waa kër sëñ Mbaye Sarr ci njiital xalifa bi ndax daanaka ñëw nañ niñ daan def at mu jot di indi ndekki yi nga xam ne moom la ñuy jox ñiy taxawu alxuraan ji ak xasida yi ñoom indi nañ ko niñ ko daan defee waaye ren it xalifa bi woote bu yaatu boo xam ni dafa sant képp kuy taalibeem mu indi matt ci benn fanu safar bi kon ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di rafetlu liggéey bi xam naa fii ak ci kanam rek lépp lu ci mën a xew rek dinañ leen ko baaxewaat ñu ngi sant ñëpp di leen jaajëfal. di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te may ko wér di ziarewaat bu baax ki nga xamante ne nag mooy sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall waaye di ziarewaat bu baax ki nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Saliou ak sëriñ Moustapha Mbacké ak mboolem njabootug sëriñ Touba sëriñ Saliou gi di ziare suñu bunt ci yoon wi sëriñ Cheikh Rokhaya Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér sëriñ bi yéen a ngi fii nag ci kër sëriñ Touba Cheikhul Khadim di leen jaajëfal bu baax a baax ci fekk si ngeen ñu fekk si ci liggéey bu màgg bi di liggéey bu sëriñ Touba Cheikhul Khadim tey nag di benn fanu safar ñu jot ndigal ci ki nga xam ne moo fi toogaay ku tedd ki di sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké ak rakkam ju tedd ju màgg ci nga xam ne moom la dénk dëkk sëñ Alaaji Fall Mbacké moom sëñ Bassirou ko tey xam na ni bernde mooy lépp ndax suñ borom moo ni benn tibb ñam bi nga jël jox ko ku xiif ku ko def am nga yoolu nangami kër ci àjjana rawatina nag li ci gën a yéeme nga koy toggee foo xam ni foo ci teg sa tànk rek mën ngaa kitaabu ni Serigne Touba Cheikhul Khadim mi nga xamante ni mooy mu jaddit bu mag bi teg na fi tànkam ndax ku ne xam na ni fee ngeen di jàkkaarloo mooy baytil kitaab baytil rasul fi ko Muhammad Rasulullaah fekk si woon di moom loo xam ñam yoo xam ne daal yàlla na nekk xewali seddu guy xewali barkeel war a dem ci daara ji ci daara yi war a dem ci këruk alxuraan ji war a dem ci hôpital
war a dem ci fépp foo xam ne daal joti na fa daal dañ ko fa yóbbu incha allahu rabbi. Mame Mbaye Sarr moo xam nga kenn du moom ndax ñoom ñooy liggéey bi ndax booy defuk màggal benn fanu safar Mame Mbaye Sarr ña war a ndékki mu jox leen ndékki ya loolu di waa alxuraan mooy delloowaat na lépp ci ndigalu Serigne Touba Cheikhul Khadim ndax xam nga sëñ Mbaye Sarr diiru nekk ku tedd ki wala bi mu fiy jógee sëñ Mbaye Sarr moom moo amee loon daaray kaamil bis bu ne seenub añ moo leen ko amel seenub reer bis bu ne guddi ku nekk dañ koy indi ba nëgë ni dañ koy indi kon xam nga loolu tawfeex la di cër boo xam ni Pastef la boo xam ne daal wax dëgg yàlla Pastef gënu ko kawe rawatina tey nag nga xam ne xalifa bi moo jiitu ñu ànd ba pare nag yeesalaat ndigal Serigne Touba nga xam ni saa su ne ñoom ñoo ngi ci mooy taxañ matt mi gis nga ni mu toll indi ko loolu tawfeex ju rëy la seen ndënd yooyu ñuy tëgg xam nga ni doy na war ndax sëñ Saliou mas naa wax ne mas naa gëj a dégg tëgg mi daa mel ne dégg naa daf leen a wax ne ñoom kat ci yoon wi lañ bokk ñooma damaa gëj a dégg seen tëgg moomu ñu daal leen ko indi loolu nag tawfeex dañu jox sëñ Babacar ñu bokk nekk ci waañ wi mooy mu am ci nekk ci finance ci poste bu am solo mu soññee nag liggéey bu màgg bi nga xam ne ku ko seetaan dina la soññ nga xam ne déwén na nga koy fas yéene taxawee. rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal te di leen siyaar bu baax nag tey ñaan sa borom dolli ñu tawféex ak wér ak mucc ci barke borom màggal gi fii nag ñu nekk mooy waañ wi te daanaka màggal moom ku dem ca waañ wi rek sa jaan wàcc na ndax fa la ñuy toggee bernde yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ci ginaar la ko commencé ba ci bëy xar nag ak gilleem loolu lépp daanaka soo ko limee 18 la moo tax mu taamu loolu ndax Sëñ Tuubaa moom mbiram noonu la demee 1140 yi nga xam ne sax moom la ñuy laaj jumaay Tuubaa jee 140 lañ ko tabaxee 140 28 la soo ko calculé 28 la sëñ Sidi Mokhtar moo ñëw dolli ci 1000 francs muy 1140 francs ñuy jàllale message boobu ngir ñu ciy jàppale ci mbokki taalibe yi yëpp ku ko dégg nag ñu ciy jàppale ndax loolu dañ koy dajale di ko joxaat ki fi nekkal sëñ Touba mu koy delluwaat ci jumaa yi Touba ji di sant soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi dafa metti te dafa tàng te ku lekku danaan daanaka ña ci waañ wi ñoo ma joxoon ma lekk te fekk ne togg yi doy na te macha allah di ñaanal nag suñ borom doolu ñu tawfeex bu baax a baax a baax tey jii ne dafa am mbokkum taalibe boo xam ne dafa am ay bayit yu mu wax ci màggal gi bëgg ñaari minute rek ñu jàllale ko muy sëñ Abdoulaye Diop mii ramo masiri ila Jurbel la daala sasin law ayano sirrama fi sayri maramo fa sayru mawtun ala man nasu asal wa annahu liya ibqaun wa ikramu. sama bokki jullit yi ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér di wax ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ndax lu nu am rek Serigne Touba la nu nu mel Serigne Touba la nu sunu njaboot mel Serigne Touba ko waral kon ñoo ngi sant Serigne Touba yàlla dooleel nu ko ay leer te ñun yàlla gën noo dëgëral suñu njaboot gii ndax Serigne Touba mënuñu koo fay. kon nag lépp loo xam ne Serigne Touba Mbacke lu mu bëggoon la rek fas na ci yéene jeex tàkk barke Serigne Touba fas na ci yéene jeex tàkk te suñ gone yi ñu ngi leen di sant ay Baye Fall lanu ay Baye Fall du dikk rek ña nga ca taxaw ña nga ca dëgër ña nga ca àndandoo di sant nag suñ bàjjen yi nga xam ne ñoo nu jiite woon ñun tamit ñu nekk suñ kanam yal nañ fi yàgg te wér yal na fi ñëpp yàgg te wér ñu ngi sant bu baax a baax a baax lépp luñ ci man ren bu déwénee yal nañ mën du ko ëpp. nun waa njaareem ñu dañoo war a sant yàlla ndax li am kenn ëmb ko barke borom Touba nun li nu am kenn ëmb ko nday awam mi ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax xale la waaye xale bu am jom la bu am pësteef yàlla na ñëpp gudd fan salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala mahin mal absa wa safar